asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñi ngi fi nga xamante ne mooy Kër Massar tey ne dañoo wàcc si tali bi pour gisante ñi nga xamante ne mooy suñu bokk jakartamaan yi man ak sama caméraman ñu wan leen jafe-jafe yi nga xamante ne suñu mbokku jakartamaan ñu ngi koy jànkanteel ci kaw tali bi. sëñ bi na nga def. sant alhamdulilah kay. noo tudd. Mamadou. yow yan problème ngeen xamante ne yéen a ngi koy jànkante yéen jakartamaan ci kaw tali bi. waaw loolu moom dama ciy sawar a wax parce que jamono ji ñu toll nii ay dafa métti trop ci ñun borom jakartamaan yi parce que tey jii nii dafa nekk loo xamante ne tali bi yomb na yombut te heure boo xëyee rek nit ku si nekk maanaam boo génnee ci ko tali maanaam da ngay wut loo xam ne la nga jëmale sa biir kër la say njaboot kon maanaam sart ñu teg neex na mais en plus que métti na parce que ñëpp tolloo ñëpp yemuñu. rawatina nag ci wàllum tali bi des fois da ngay daw toute la journée mënoo am 7000 bu dëggee toppali bu ñu la jàppee 6000 ngay fay direct ba tey moo ci jugu mujj nii tey jaxaay gaa ngi jàppe gàddaay ñu ngi fay jàppe mois biñ toll ni dëkk bi foo tourné dañ lay jàpp te jàpp bi léegi maanaam dañ noonu dañuy jàpp laaj li nga xam moom moo war li ñu la war a laaj mais dañ lay jàpp laaj ci loo xamante ne ay yoo xam doo mos a xalaat nekk am na ci cag-cag ay carte de commerce ay yoo xamante ne doo imaginer que ne maanaam li dafay am ci cag-cag bu ñu la jàpp mën nañ la pour bëgg a lekk sa xaalis essence mois biñ toll nii daal boo leen bëggee dëgg la jàpp bi am na mais maanaam ñoom xaalis lañ gën a yittewoo ci jàpp bi parce que tey jii nii man dañ may jàpp buñ ma jàppee boo demee commissariat dañ naan 6000 direct amul waxaale 6000 direct te 6000 yooyu imagine toi buñ la jàppee demu si kees gi demu ci état bi ñoom seen poste la jëm kon maanaam président war nañoo mën a jàppale parce que ñun jeunesse ñi am na ñoo tax amuñ liggéey am nañ métier nag ñu ci mel ni man parce que man téer la mais bu dëgëree damay ñëw nekk ci kaw tali bi parce que jàllale loo xamante ne maanaam situation la lii nekkul naa dafay wéy jàllale kay situation ak bañ a toog mais tey jii nii imagine toi jeune bu xëy tey jii nii di góorgóorlu di am lu mu deedee benn 2000 francs bu ko lew benn 3000 francs bu ko lew bu ëllëgee boo ko jaay bu mënul fay tey jii nii bu toogee mënul am xaalis mënul am lu mu dundee foos mu dem agressé ji foos mu dem sàcc soit que mu dem xam nga def naka sudul noonu pour mun a am lu mu suturloo. léegi mën naa la laaj benn affaire maanaam ci wàllu këyit yi nga xamante ne ñu ngi leen koy laaj yow lan nga ci xalaat. waaw ci wàllum këyit yi dëgg la mun naa ne am nañu ko am nañu ko amul parce que comme li ma la wax ñëpp tolloowuñ am na ñoo xamante ne tey jii nii bu ñu xëyee 2000 sax da leen di të. kon fa la ñuy jëlee 100000 pour permis fa la ñuy jëlee 25000 pour plaque pour exemple rek tey jii ko xam ne maanaam bu xëyee 3000 da koy tëj ci journée bi kon xam nga ko mënul am loolu noonu. fa lay kare muy góorgóorlu di yokku joom di fayat pour mun di am sa lu mun di suturloo kon li ma lay wax rek lii suturloo kaay la li nekkul loo xam ne yaa ngi ciy gagné maanaam li nga xamante ne moom la ñëpp yaakaar. parce que day xëy mu métti suba mu xëy neex te neexaay bi yëpp boo daw journée bi doo ci am 15000 journée bi mun na ci am 15000 des fois mun nga ko am des fois doo ko am kon xam nga ne maanaam suturaloo kaay ak jàllaleekaay situation bañ a toog maa biñ toll état moo ñu war a mun a jàppale. essence même fii ñu toog nii gis nga bas yi dañoo defaloon bas yi comprendre mais ba tey bu ñu ñëwee fekk fi dañuy fiy jëlee gendarmerie ñëw fa dañuy ñëw fekk ñu jëlee ñi ñëpp mais ni gis ne maanaam boo xëyee di sutulu ba maanaam ni bu la gis lu mën a encouragé mais war laa mën a néewal doole war laa mën a tuutal parce que tey ñi maanaam yow tam moom ci li mu nekk ci lay tedd yow tam ci li nga nekk ci ngay tedd li bon mooy nga toog wala li bon maanaam ngay dem di def naka sudul noonu pour mun a jox sa njaboot wala pour mun a def pour mun a mu jàppale sa bopp amul solo amul sens. léegi yow ban message nga bëgg a lancer ki nga xamante ne mooy autorité ku ci mel ne le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko pour mu jàppale leen. waaw président Diomaye Faye ak Sonko ñoom ñëpp vraiment war nañoo mën a xalaat parce que fi ñu taxaw nii rek bi mu taree ba tar ñu bëri politiciens lañ fiy romb duñ leen sax lijjanti ku fi romb ay saak nga fiy génnee. mais Sonko ak Diomaye heure bu ñu jaaree fii nii wa dëgg fa neex yàlla cag-cag yi dañuy am autorité dañuy am fierté pour maanaam jóg di leen accompagner fier ci ñoom kontaan ci ñoom mais nag Sonko warul mun dafa fàttali ko ne maanaam que ne jeunesse bi ñoo ko fal te Sonko bu muy nekk ci xat-xat dëgg jeunesse dañaan reyante grève gi guddee bëccëg chaque jour suba ak ngoon ndax Sonko kon Sonko war na mën a jàppale jeunesse yi war na mën a jàppale ndaw ñi taxawu leen yokku leen doole te xam ne dem métti woon na trop mais tey bu neexee yàlla la ak jeunesse bi ba war na see mun a xoolaat dossier bu baax xool nu mu jàppalee jeunesse parce que jeunesse sonn nañ trop lii yëpp maanaam liggéey rek moo ko war tey mënoon nañoo toog dem def sudul noonu mais amul sens dañoo liggéey rek am solo kon Sonko ak Diomaye dama leen dénk benn affaire ngir yàlla gëstu leen jeunesse bi gëstu leen néew di doole yi te ngeen xam ne leen démb métti woon na trop mais tey bu neexee bu leen fàtte seen nitu démb te cag-cag dañoo sonn ndax yéen jeunesse bi yëpp laa dañoo sonn ndax Sonko ak Diomaye amul luñ dajut
am na ñoo xam ne ba tey ñoo ngi ci prison mun ñoo fee ba génn ci doléance Sonko la amee ba léegi mais nag li yàlla dogal si jaam moom nit mënu si dara. waaw ñun de gendarme yi problème yi am ak moom mooy ñoom wut loolu la ñu ay këyit mais ñu ngi wut këyit mais ñi am këyit yi sax man jàpp naa ñoom lañ dàq jàpp ñu amul këyit yi waaw ñun ñu am këyit lañ dàq jàpp ndax man sama moro mi ngi nii boo xoolee man am naa permis moro bi am na carte grise am na assurance sama palaka gi nii si ginnaaw mais ñu lañ dàq jàpp sax man loolu moo ma jaaxal te ñoom ñoo lañ ñu ut ay këyit ut nañu ay këyit ñu gën ñoo sonal te may nañu ko si diir de 3 mois am nañu si góorgóorlu ba di këyit waaw te ba pare ñu am këyit bàyyi wuñ ko am këyit ko amul këyit ñun ñëpp la ñuy jàpp xanaa nit ki soo ko mayee délai sax di nga ko bàyyi tuuti pour may ko délai bi nga ko may ba délai bi jot sax nga doog a jàpp mais délai bi jërëgul nga dàq jàpp ñu loolu moo ñu gën a jaaxal ñun waaw te loolu noonu tamit pour lan la. léegi yow lan mooy sa xalaat ci këyit yi nga xamante ne président Diomaye ak Ousmane Sonko exigé na ko yéen ñi nga xamante ne yéen ay jakartamaan yi. waaw non loolu moom ñun dañ ciy ànd quoi ndax de moto moom normalement daa war a may këyit ndax lu ne ngay jànkantee si tali bi tey yëpp oto jàmbur mën ngaa dem xam nga kenn ñaanu yàlla xëy sa kër di mbëkke yaa ngi comprendre kenn ñaanul loolu mais tey ndogal mën na laa dal fekk boo yorul këyit borom oto bi mën na laa sonal yaa ngi dégg te buñ ko constaté boo muuri mën nga jaaree ñàkk sa moto wala nga ci fay loo xam te ni bi jëru ko kon nga wuti këyit yi ñun këyit yi arrangé nañ si benn côté diir bi ñu ko may donte gàtt na mais am na ñoo xam ñu ngi ciy góorgóorlu pour ut ko waaw kon kay dañoo war a may jàmm tamit si diggante boobu noonu ñu mën seen liggéey mais bu fekkee ne ñun ñu ngi ñu war a wax ne dañuy joxe 28000 la ñu laaj la moom la ñu laaj ba pare chaque jour bu ñu jàppee fay la ñu 6000 wala 12000 kañ la 28000 di mat pour mu mat du yomb waaw ñoom ñoo ñu war a dooleel ak yiir ñu waaw. léegi lan mooy sa kàddu yu mujj ci lañ leen di laaj nii si wàllum jakarta yeeg gendarme yi. waaw pour ñu gën ñoo dimbale rek xam ne seen i jarbaat seen i doom seen i rakk ñoo ne si télé bi di liggéey fii nii gis nga jakarta normal cag-cag bi mu tàmbalee si Dakar am na yu bëri yoo xam ne wàññeeku na donte jeexul mais yu bëri wàññeeku na ndax booy yu bëri ñu ngi siy taqale am lu ñu jox seen waajur yi waaw kon war nañoo mën a jàppale ñuy wax rek nguur gi mu gën ñoo jàppale waat teg ñu loxo waaw jàpp yi mën a wàññeeku bu baax yow moto benn nit la yëpp oto bi yëpp ay quelques personnes sax li moto di samp oto du ko samp loolu tamit xam naa yéeme si di côté de. wàllum jakarta yi moom waaw ñun moom jakarta la ñu yor waaw di si fas jom di si liggéey pour am luñ suturloo mais wàllum kayit bi benn instant ñun tamit d'accord nañ ci parce que tey da ngay nekk si tali bi benn borom oto jóge fële mbëkk la du mujj fenn parce que yow yoroo kayit mais tey benn borom oto bu la mbëkkee nga yor kayit waaw boo woowee kosa loolu sa arrangement la ndax da lay fay boobaa mais tey boo amulee kayit borom oto jóge fële tooñ la mbëkk la ba pare yoroo kayit foofu xam nga du la fay waaw parce que après day taal otom dem yoonam du mujj fenn waaw mais borom cag-cagi daal sonn nañ war nañ leen mun a daal gëstu ndax tey boo xoolee manifestation yi ba mu amee fii nii ñun jeunesse bi ñun ñoo si doon sonn déggoo benn mag ñu rey nañ fi benn mag ndaw yi kese nga doon dégg lañ doon rey fii ndax tey boo xoolee manifestation yi borom jakarta maan yi lañ si gënoon a simile daal waaw mais ñun daal war nañ ñoo gëstu sonn nañ loolu waaw Diomaye daal ak Ousmane Sonko ñoo leen di ñaan ñu gëstuñu ñun borom cag-cag yi ndax sonn nañ torop waaw ndax tey Kër Massar bi fii nii manifestation yi ba mu amee ñun borom cag-cag maa ñoo si doon sonn ñun ñoo doon jaay suñu bakkan si kaw tali bi fii di jàmmaarloo ak buumi kon war nañ ñoo gëstu daal waaw. est-ce que yéen ñi nekk Kër Massar gendarme yi ngi nekk Kër Massar sonal nañ leen trop ak lan ngeen leen ban message ngeen bëgg a lancer gendarme yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Kër Massar. waaw gendarme yi moom sonal nañ ñu loolu ndax tey fii ñu taxaw nii sax des fois ñu xëy dàq ñu ñun ñëpp duñu am fu ñu taxaw dañuy obligé dem gaare suñuy mboto waaw te loolu moom du yoon tey exemple benn ndaw nekk di daan doole ñu fekk ko fii nii jël caabi mbotoom fayloo ko 6000 francs loolu du yoon tey ñoom wutloo nañ ñu ay kayit ñun ñu ngi si kawam ñu ngi wut ay kayit tey ñun ñi xaaj bi ngay gis fii nii yëpp ñu si bëri am nañ ay kayit mboto bii nii ngay gis nii am na kayit pièce complet la am plaque bee génnagul te plaque bi une semaine mu génn waaw ñun daal d'accord nañ daal kayit bi ñu wax ñu ngi koy wut loolu moom d'accord nañ si parce que ñun suñu arrangement la mais ñoom daal war nañ ñoo gëstu ñun jeunesse waa Kër Massar sonn nañ torop tey da ngay taal sa mboto sax di liggéey yab benn client bu mu fekk la fële nangu sa caabi mboto fay loola 6000 francs loolu du yoon mboto boo xamante ni nii journée mënoo see am 6000 francs
ñu bëgg a jël sa caabi fay loola 6000 francs tey ñun ñu ngi yor suñuy moto di daan suñu doole tey bu ñu jëlee suñuy caabi ñun nan la ñuy def nan la ñuy comporter woo quoi tey bu xaaju boo yi ngay gis fii nii yëpp ay apprenti la ñu woon mais bëgg lu ñu suturloo moo tax ñu yor suñuy moto ñun ñi ngay gis fii xaaj bi yëpp yor nañ suñuy permis oto la ñu yor di conduire bëgg luñ suturloo mënuñoo yor si oto yi moo tax ñuy jënd suñuy moto di si cag-cag pour daan doole waaw. léegi par rapport ak ñaari nguur bi fi nekk bi ak nguur bi fi jóge bi ban ngeen gën a sentir seen bopp yéen cag-cag man par rapport nguur bi fi jógee ak nguur bu bees bi ban ngeen gën a yëg seen bopp. waaw nguur gu fi jógee moom buñ nee liggéeyuñu moom dañuy nax suñu bopp waaw parce que ñoom liggéey nañ mais boobu xaalis bi moo circulé wul woon moo tax jeunesse bi doon kaas mais Ousmane Sonko daal Diomaye Faye daal ñu ngi leen di ñaan ñu dimbali jeunesse bi waaw Macky Sall tey ku ne liggéeyul moom da ngaa nax sa bopp ndax tey Macky Sall moo fi def lu bëri tey ku la defal BRT waaw defaral la terre bi ñëw de tabaxal la ay pont kooku liggéey na ñu ne det na waaye mu ñëw defaral la ay cité defaral la ay tali karo kon kooku liggéey na daal mais Ousmane Sonko daal ak Diomaye ñun am nañ confiance daal ci ñoom nañ gën a góorgóorlu fas jom dimbali daal jeunesse bi. police ñu wàññi jàpp yi te maanaam kuñ ci jàpp 6000 francs la ngay fay te maanaam moto yi da ngay gars yi dépasse loolu gars yi waram noo comprendre ni ku si ne boo fajar génn ci kaw tali maanaam pour loo yóbbu sa kër la pour sa njaboot teluñu sàcc teluñu génn teluñu agressé maanaam liggéey moo ñu tax a jóg gon jàppale leen ñu dañoo sonn Y'en a marre dama ko indiwaat te Abdoulaye Wade président Y'en a marre te dama ko leen fenn ñu ñoo leen fal jàppale ñu Sonko bul fàtte ne cag-cag yi ñoo la fal cag-cag yi ñoo la fal waaw Y'en a marre na jàppale leen ñu waaw président ministre ñu ngi lay ñaan benn kàddu bu ndaw rek ñu cag-cag yi waaw ñun cag-cag yi dañu lay ñaan benn kàddu bu ndaw mooy ñun dañoo sonn waaw dañ ne bii 3 mois yi dañuy jàpp bii 3 mois dañuy jàpp mais si ay conditions quoi permis carte grise assurance lañ laaj léegi nag ñun sol nañu ay dàll fermé sol nañu casque mais si bii 3 mois yi dañoo war a may suñuy carte grise génn suñu permis génn mais ñun mayuñu romayu gi sànq dèjà damaa génn gars yi ngi jàppee te loolu du yoon nañu bàyyi bii 3 mois ñu liggéey suñu permis man maa ngi nii auto école laa jógee sànq 10 heures laa génn 10 heures laa génn auto école laa jógee mais permis ku paalul mënul génn si biir 2 mois wala ay 1 mois 3 mois la war a duré même poids laissé lépp si 3 mois la war a duré mais tamit nañu bàyyi ñu liggéey te yàlla tax wala lenn moo mën a nekk ñu bàyyi ñu sol casque présentable ñu génn ay permis ñu génn kii mooy kayit moto bi au moins ñu laaj ñu kayit moto laaj ñu casque moo gën ñu ngi laaj ay permis ay assurance yooyu noonu yëpp mais yooyu dafa métti yooyu dañu bàyyi lijjanti ko nang booy mënuñoo tëb rek lijjanti lépp mënul nekk nañu jàppale te yàlla tax nag voilà loolu demee nag waaw li ñu wax dëgg la man maa ngi nii comme ça waaye li mu wax rek dañoo war a may 3 mois yi comme ñu li ñu suñu kéet nañu dimbali jàppale ñu man mii di wax ak yow man sama moto am na papier yëpp man damay sol lépp maa ngi nii ñem naa sama gilet sol naa sama casque damay sol gant damay sol daal ferme mais tey la ñu gën a mën a jàpp man loolu ma jaaxal ñun ñu am kéet ñoo gën a sonn sa ñu amul kéet te ñun dañuy liggéey pour jàppale njaboot gi ñun ñëpp ay responsable la ñun ñëpp ngay gis nii ay responsable la ñun nekkuñu ay n'importe qui waaw kon nag ñu ngi lancé message nguur gi président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko nañ xam ne jeunes yi ñoo leen fal jeunes yi yëpp dañoo sacrifié wu dem bu di jee carte defar seen i papier pour voter leen pour fal leen comme dañ leen a fal nag jàppale leen bañ falu nañ ñu comprendre jàppale ñu xanaa cag-cag doo nga nekk ci réew mi ñun nañu dimbali ñun doog néew ñu fi ñun doog néew ñu réew mi du cag-cag doo nga fi daw li fi daw bëri na waaw nañ ñu dimbali jàppale ñu te yàlla tax loolu rek la ñuy ñaan waaw merci beaucoup. ngeen suñu mbokku Jakarta maa ni kaas nañu seen doléance si li leen metti ci kaw tali bi ak këyit yi nga xamante ne ñu ngi leen koy laaj soo leen gisee nag gars yi di leen laaj tali bi du leen rek pour sécurité ak li nga xamante ne mooy agression bi nga xamante ne dafa bari ci biir dëkk bi da ngay gis koo xamante ne day agressé te duñu xam kan la mais këyit yi dañ leen koy laaj parce que tey ku xamante ne agressé na ñu mën la identifier loolu moo tax ñu leen koy laaj mais ñoom nee nañ këyit yi génnagul ba pare dañ leen si laaj ay xaalis boo xamante ne dafa bare trop gendarme yi sonal leen trop di leen taxé ay xaalis yoo xamante ne ñoom seen wàllu bopp suñu liggéeyee journée bi yëpp dañ koy mujj joxe
ba suñuy ñibbi seen kër sax duñu am dara lu ñuy yóbbu kon nag loolu ñu leen indiloon fi nga xamante ne mooy Kër Massar si Jakarta maan yi ngeen gis doléance yi nga xamante ne ñu ngi ko doon kaas pour nguur bi mën leen jàppale bu baax a baax ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfe di leen wax ba beneen yoon si beneen émission